day gën may kat sa jabar ji du ko baax li ngay foo ko tey sa booy bi day tëdd te balaa ngay xam lu ma lay wax nga testé ko ne ko da ngay xëy booy bi saa yoo demee day am ku muy iri waaw bébé waaw dinaa la namm de maa lay def baa namm doo loolu de guddi du ma jëm boo moytuwul naa fa def 2 jours de 2 jours pour la liggéey bi dafa bari ah liggéey moom moo di ba après amul naa su ma problème yeggee naa la woo d'accord incha allah bàyyi si kanam da nga xool kër gi de waaw cim gi rek laa jéeg allo waaw ñëwal kër gi sama dox bi dem na d'accord maa la xaar mais booy dof lépp jàmm mais waxuma loolu la ça fait l'occasion booy jawar ko waane booy léegi na ma woon ne ma jëkkëram bi xëy na te booy bi da nga ko rey de booy leen nag laa soxla am na kaw léegi loolu du belam non mais après wuy ma après vraiment moom dinaa faj. sa diggante yàlla yow xoolal après nañ dégg nga